waaye daal cant ngërëm ñeel na leen ñu daal di wéy yeggale li nga xam ne mooy liggéey bi dem ci Ousmane Sonko wala boog maa ngi ñëw ci loolu Cheikh Niass mi ñu xam ci Walfadjri defe naa amul élément Alaaji Modou def na daal Assane ab contribution boo xam ni mi ngi noonu wax na groupe Walfadjri daal dafay dundee découverte depuis le début de l'année découvert depuis début de l'année maanaam depuis commencement wa at mi daal ci découvert la ñuy dund waaw nee na Walfadjri amul publicité it tamit daal ci kanam dinañ dàq ñu bare bari bu fekkee situation bi muy continuer rendre naat hommage ku mel ni Youssou Ndour ak yu ni mel te aide de la presse bi daal jaarul waa tegewul ci yoon daal wax na daal def na cri de cœur daal moom Cheikh Niass kon daal nañ ci jóg balaa télé bi di ñuy dàq waaw ñuy dàq ay nit te bëgguñu ñu dàq ay nit waaw am na solo Sohaibou Cheikh Niass ñu ngi koy ñaanal sunu borom defal ko tawféex te bàyyi ko fi ba liggéey bi nga xam ne mi ngi koy liggéey yàlla mottalil ko ko moo ko ay rakkam yépp di wax ni nag loolu nag lu am solo la maam nit ki fi nga toll nga def ko ñi nga nekkal looloo gën nga bàyyi leen noonu salaire tardé ñu naan sawaay fayatut wala nangam lu bari am daal ñu naan sawaay léegi nangam mais bu leen xamalee say situation ñoom danañ comprendre weer dee boo leen fayatut dinañ xam ne dëkk bi xaalis a amul groupe bi waaw te it macha allah daal en tout cas daal soxna bi Cheikh taxawaay bii mu taxawee baax na. na gën a bu fekkee yàlla dogal na muy wax sax ndax man damaa jàppoon ni ginnaaw taxawal na groupe de presse bi am na kilifa yu yor groupe bi ñu ngi doxal bu fekkee dara war naa am ñoom ñooy génn wax ndax boo dee xool comme soutenir di Youssou Ndour sax. ak situation bu mu mën a ne mënoo xam position Youssou Ndour mënoo xam ba xam Youssou Ndour a ngi si jafe-jafe mënoo xam ba xam Youssou Ndour nekkut si jafe-jafe te man li ma gëm man Assane Mesere mooy Youssou Ndour jàpp ma ne dina nekk si ay jafe-jafe si groupe de presse jàpp ma ko. du ko doon du ko def du am jafe-jafe. pourquoi. ndax damaa jàpp ni suñu borom mane na ko gan. te lu mu bëgg a régler ko da nga daan dégg fii Alhaji Sidi Lamine Niass ni leen man duma toppatoo Youssou Ndour. ndax weer mën naa dee Youssou Ndour dem si ses tëgg ñëw fay ay employés ba may leen te moom bu woote woon grand théâtre exemple kenn du dem kon nag moom day def lu mu man kon nag Youssou Ndour tey jii bu ko neexee salaire weer wu dee mën naa dem di fay te du laal li nga xamante ni moom moo am ay recette kooku kan Youssou Ndour damaa jàpp ni dafa am lu mu bëgg a régler ndax réew mi ni mu doon doxee dafa normalu toon te moom it ni mu taxawalee groupe de presse am normalu Youssou Ndour waaw. ah kay jaar na ko ci ay papier kayitu leer na. non non pas loolu pour ni muy jëlee. jël bi ok. moom sax dana loraale ñeneen ñi nga xam ne dañuy taxawal groupe de presse bokk na si ITB ak yeneen. te naka. mooy tey jii ngay taxawal groupe de presse dem xooli ay ponkal nga rocc leen fay leen ay millions installé leen te ponkal yi bu ñu ñëwee foofa duñ dox ni ñu doon doxee fa nga leen roccee. amul benn ponkal booy gis muy dox fenn nga dem rocc ko fay koy million ñëw roof ko mu dox na mu doon doxee. waaw mais Walf deful lool Walf rocc waaw ponkal moo tax ma wax ko dama ne ko Youssou Ndour laa wax. waaw xam naa ni mu doxee comme Youssou Ndour mi muy soutenir. ma jàpp ne nag Youssou Ndour dafa bëgg a réglé waat këram defaraat ko bu ko defee ñi doon fayee ko ay millions te doxuñu ñooña démissionné. waaw ndax moom da lay defal contrat boo xamante ni yaakaar naa du la dàq. waaw yaakaar naa ni am na ci ñu ko am. ki nga indi keroog nu mu tuddee ndaw soosu. kan la ki ñu teg fii keroog. kii yàggut waaw femme bu pànk boobu. nu mu waaw tuddati kooka Binta Diallo Binta Diallo si boppam. waaw nee na man sama kër laa toog liggéeyuma te weer wu dee ñu ngi may fay. waaw bari na ci ay morom. nee na nag ma ni lii doonatul ngor ma di ko lekk ma démissionné. moom démissionné waaw nee na démissionné bàyyi na leen nag salaire ni bi leen ma ko joxati. ndax am contrat bi mu am Youssou Ndour du dàq kenn mais nag yow mi nga xamante ni Youssou Ndour liggéeyalootu la yaa ngi sa kër wala yaa ngi liggéey sa liggéey yow démissionné xamal ni Youssou Ndour moom doyal na ci yow. ok comme que doyal na ci yow démissionné nga bàyyi ko ay salaire xal na loolu la bëgg a régler ba pare defaraat këram xoolaat salaire yi tëj ko liggéey xañ na loolu la bëgg a xool man jàpp ma ne daa nekk si jafe-jafe. léegi nag moom bu jàppee ni Youssou Ndour daa nekk si jafe-jafe mooy mu ñëw jege si ko xamal ni dafa nekk si ay jafe-jafe moom nag mën naa nekk si jafe-jafe ndax bokkut ak Youssou Ndour. waaw bu mu nekkee ci jafe-jafe maanaam ci jafe-jafe comme. non comme rek comme que amul feneen fu mu mën a liggéeyantee xaalis. man jàpp ma ni mën naa lijjanti xaalis feneen kon nag il faut que rek mu gën a génn dem bitim réew xooli suñu baay Ahmed Khalifa Niass xooli Alhaji Sa Ndiogou ñoom. bitim réew lu mu fay def.
wuti xaalis. ah wuti xaalis. Modou ji. déedéet wuti xaalis. nu mu fa mën a wutee xaalis. non am da affaire dañuy dem bitim réew di wuti xaalis di indi. waaw man kay loolu ma jaaxal ci naka. ñoom Amérique signé wutoon ak Walfadjri dara. Amérique waaw. Amérique gi day am na réew yoo xam ne dañuy nekk bitim réew dañuy signé ak contrat kii la. télé yi dañuy am contrat télé yi. télé ba. ah ok mooy seen émission boobu. yooyu da ngay loolu mën dem naa décanter situation bi. kee da ko loolu gisatoo ko de. non dañ ko dagg. waaw loolu amatul. waaw dama ne yooyu ngay dem nga dekkal ko yooyu day dugal xaalis nga dekkal yooyu bu ko defee état beet ñëw yim la war a jox mu jox la ko yow it li nga war a def nga def ko mais tey jii état bi mu ñëwee dafa concentré wu ni ma ko waxee ci site internet yi wala boog TikTok yi wala boog bu ñu bëggee def seen message statut yi donc seen message mën na see jàll Facebook seen message mën na see jàll moo tax affaire yi day am ay conséquences te bu njëkk am na nooy taxawee maanaam bu programme amee rek boo demee mën na ne see fay ay millions te programme yi léegi yi génne millions bëreetul kon daal loolu moo tax xaj na mu nekk si ay jafe-jafe ñu ngi koy ñaan mu génn si état bi li ñu ko mën a jàppalee ñu jàppalee ko ñu jàppale ko waaw ñun état bi nañ jàppale Walfadjri jàppale TFM jàppale Sen TV jàppale yëpp mais duñ jàppale benn télé bàyyi benn télé bu fekkee jàpp nañu télé yëpp ñu ngi si ay jafe-jafe journal Sud FM bi fan yee yaa ngi ko doon dégg kon nañ xool nuñ leen jàppalee ñu defaruwaat xoolaat seen salaire yi xoolaat seen doxalin xoolaat seen kër yi ndax it am na si ñoo xamante ni son bu groupe de presse yi ñu nekk moo dàq seen kër maanaam bu ñu xëyee seen bureau yi bu ñu taalee clim bi 8 heures lañ koy taal ba 17 heures frigo baar bi du fay waaw loolu boo si yoree kër gu mag nga xam ne ay lu mat ay ñaar fukki clim ko courant bi bu ñëwee ay millions la nga bëgg koo fay day metti ah mais nit ñi mënuñoo nekk ci mbedd ma nag. ma ne mën nañoo nekk si mbedd mi kër télé yi nañu wut saal bu mag def fa ñaari clim ni leen ñaari clim yi 8 heures na tàkk ba 17 heures mboolem ku nekk ci sa bureau nag bu fekkee aw tàngoor lay bëgg a rey te mënoo yem si ventilateur nga ñëw sa saal ba. wala mu wuti wantaay. waaw mais nañ éliminer clim yi nekk si groupe de presse nañ ko def fenn ku bëgg seerlu dem foofa mais groupe de presse yi. mais da nga jàpp ne kon clim yi ñoo seeral affaire. waaw clim yi daw télé bi di daw télé li muy consommé si courant ah daanaka 15 jours yu ne nga lakk lu ëpp 100000. ngay fay émetteur ba fa mu ne. non loolu daal di koy waay mooy nañ wàññi clim yi. wàññi am réew bu fekkee dañoo dox jëm fenn da ngay ànd ak ñoom dox jëm foofa nga wàññi yenn kii yi nga xamante ni yaa ngi koy def. joxe hélas. yow Cheikh Niass di wut ay solution ngay solution laa ko wutal nii ngay fay clim yaa ngi indi problème ba nag. clim yi dina riñ te bu leen wax fay leen ko nañ ko wàcce na wàcce clim yi. clim yëpp na wàcc si suuf. na dem ci modulaire bi daal mu wàcce groupe de presse yëpp laa wax. ba si yéemu mi sax. déet man moom du ma toog man moom yow xam nga yow moom xam nga boo ma gisee bureau ba xam nga. waxuma la wàccil clim yi laa bu fekkee yaa ngi koy def groupe de presse ma wàcc yëpp. waaw benn rek baax na ku bëgg ñëw nga rési rési ku bëgg a seerlu nga ñëw rési daa nga dëgg de wala alaaji il faut nga jëndi wantaay fu nañu teg fa wantaay